Assalamu alaikum mbokk yi ñi sétane dal leen ak jamm ci seen eutu xibar bu ñël commune Barigny li gëna fess ci bop xibar yi bokku na ci walum dekk way bi di cadre de vie muy ay tali caro yu ñuy amal fele ci ginaaw raay ci axe Medinatul Munawara ba fele ci tali caro ap réseau ndox danañ koy doli waat muy extension du réseau eau potable fi ci commune Barigny walum tagat yaram ak ay subvention yo xamantene jox nañu ko ASC yi ak président de zone ak président ki nga xamantene moy ODECAF monsieur le maire jox na len li nga xamantene mom moy ay subvention gannaaw ba li nga xamantene moy nawetane amul ñu tollu nak ci li nga xamantene rek moy foireu éleveur yi nga xamantene fi lañu nek ci commune Barigny dor nañ ko di 10 au 15 dinañ ci ñew ci nu mu gëna yaato kon mbokk yi bu ne sa yaatal geek faram facce gi neskis lay doon ñu ko junjé won ci bop xibaar yi walum dekk way lañuy dem ak fi nga xamantene moy axe Medinatul Munawara tali caro dinañ fa def li nga xamantene mom moy ay tali caro yu muccu ayib ngir askan bi rek seen dem ak seen dik gëna mëna ñong li ni mel nak monsieur le maire Djibrine Faye téwé won nako ak ñi nga xamantene rek ñom ñoko fa doon amal dañ ci téwlu reportage mat len gey fexé ba jappalé askan bi ci walu dembek dik bi mo waral équipe municipale bi ci ngitel monsieur le maire Djibrine Faye tan entreprise bu xereñ ci walu pavage moy MCM Mercom construction matériel denk que ligueyum pavage bi dalé ci Medinatul Munawara dal di jall ci tali caro ngir sayto ligey bagn fay amal nak mo waral nak monsieur le maire Djibril Faye and fa ak directeur service technique bi di Ali Dé dal di fa yemo ak ki nga xamantene mom lañu denk prise bi di mo jitu entreprise bi di MCM bagn fa accès nak limu ñëk laaj moy biñuy fasiyene pavé seppul kër yi soor nañu def ñaari do daan ndol bi mbedd fa jégué école té woru ci ñi nga xamanteni ñëw dëkk ci wëtu mbedd mi laaj na leen itam prévoir nañu def ay sortie ngir ëlëk ñu mëna wëyel liggéey pavage ci yenen ni mbedd yi ñu déssandi ci walum dekk way bi ba légui ak extension du réseau eau potable fi nga xamantene moy commune Barigny ñi di wa service technique amone ci taxaway bu am solo dañu ciy dégglu rek ki nga xamantene mo nek feulé ci service technique ding ngembé cissé ci quartier yi nek ci ginnaw ray moy kip barrage ville verte fenkon ña fay yewo légui rek ñu takalako ak ñakum ndox mi na commune de Barigny dafa bok ci gogoxane yi nga xamantene ñom ñoo nek diwanu Dakaro ak Thiès nguur gi may len ay branchements sociaux ci walum ndox nguuruk Sénégal nak limu jox wa Barigny tollu na ci 1,5 km liggey bi nak ñum kay woyal ba légui équipe ba nga fofu ci Barigny ville verte ak Fenkon di ko fa amal lolo waral wa service technique dal di yebal sen ndaw via cissé mi ñu denk walu voirie ak réseau d'hiver ngir rek mu xol liggey ba nama fay doxé bam ko xolé ba paré via cissé aduna ci sunu micro ñu tewlu ko les premières heures donc de l'installation du maire de la commune monsieur Djibril Faye donc c'est lañu commencé on jël ay action auprès des services de l'état pour mëna bénéficier wu ci programme yi nga xamanteni ni mo ngi am ci fann bobu nonu et par la suite nak lañu am ay accord ba ñu bolé ñu ci nga xamanteni moy travaux yi programme bi alors fi ñu nek ni may wax giene tiwo yi ñew na depuis le 14 décembre 2023 le 24 décembre travaux yi démarré. Et je rappelle tout simplement que ni Barigny mo ngi bénéficier wu ci li tollok 1,2 km ci travaux yi alors ci plan yi nga xamanteni actuellement mo genné gum ça concerne trois zones trois quartiers moy le quartier de Daru Salam le quartier Barigny ville verte ak Barigny kip barrage. Alors moy trois zones yi nga xamanteni ni mom le programme bi djelogum si première phase bi on attend la deuxième phase yi nga xamanteni ni donc amna ay quartier yi ci bok lu melni sante yalla pour renforcer complet combler le gap là-bas il y a Minam aussi
donc bokku na ci phase yi nga xamanteni war nañ ko warna moy ci deuxième phase bi nga xamanteni warna ñew dal alors fi ma nek ni di wax ak yeen aussi fi nga xamne moy Daru Salam fofu donc liñ fa waron duggal aussi def nañ ko réaliser nañ ko au moment où nous sommes les équipes sont actuellement à Barneville Verte pour réaliser quota bi nga xamanteni mom la concerné fofu liguey bi nak bu ñuy ci noppé ñi nga xamantene ñoo dëkk ci yeneen ni goxaan yi nga xamantene ndox am ag gu fa man dañu xaar rek programme nguur gi waye nak nañu gëna am yaakar itam ndax monsieur le maire dafa bëgg matali fepp fa nga xamantene fofu la askan wi di yéwo ci walum ndox buñu joggé rek ci walum dëkk way bi dañuy dem rek ci walum entrepreneuriat féminine bi dayon mën nañ ko waxé nonu ñi di wa 3FPT ñëwon nañ ci nga xamantene mom moy commune Barñi lekkalok ñi nga xamantene dañuy yëngu ci walum geej gi don tagat rek soxna yi ngir wan leen rek naka lañu mëna soppé li nga xamantene moy joggé ci fi nga xamantene moy geej gi dañu ci téwlu reportage Madeleine Gueye kurelu marayeur bi di ANAMS association nationale des marayeurs du Sénégal ñom ak partenaire yi nga xamantene mom la lekkelo di wa DR ak wa 3FPT ay formation ak financement yi nga xamantene dafa jëm ci walum technique de transformation de produits halieutiques ci soxna yi nga xamantene ñoo ci yëngu cérémonie de lancement bi nak mu ngi amé won ci sphère ministérielle bu Diam Niadio ci téwayu maire bu Barni El Hadji Jibril Fay mo fa téwalon maire Sénégal yi nga xamantene ñoo bokk ci projet bi bamu fa jëlé cadeau yi ci kanamu ministre de la pêche rafetlu na nak projet bi gëreem ñi partenaire yi gëreem wa ANAMS waxne dal mom mu ngi ci wétu soxna yi nga xamantene ñom ñoy yëngu ci mbirum geej gi mo fa téwolone maire Sénégal yi nga xamantene ñoo bokk ci projet bi bamu fa jëlé cadeau yi ci kanamu ministre de la pêche rafetlu na nak projet bi gëreem ñi partenaire yi gëreem wa ANAMS waxne dal mom mu ngi ci wétu soxna yi nga xamantene ñom ñoy yëngu ci mbirum geej gi limuy ñaan rek moy formation yi ni mel ñu diko bariel bu baax ngir mëna jappalé askan formation bi effectivement dañ ko jarlel deglel femme transformatrice yi mais ñun kurelu ANAMS ñoo demandé assistance ou 3FPT donc ñom ñoo financer projet formation bi donc dafa cibler en fait ñetti localité muy Barni di enfin région de Dakar ak Mbour ak côté Louga donc ñetti sites région yo le cibler mais ñun particulièrement à Barni nak dañu ko concentrer au niveau de Barni donc mo waral Barni accueillir le département bi yeb Dakar ak Diaway ak fep motax lolu mo waral donc bitu formation bi moy ñu jangal len nan lañuy soppé jeun xam nga jeun dañu yem na ci yakana jeun la mais lu man lu ne man ko ci def donc thème bi moy charcuterie de poisson manam lepp luy def charcuterie ci yap man ko def ci jeun donc dañuy xalat ay nem de poisson di xalat pizza de poisson hamburger de poisson pain de poisson ak lepp dañ koy def ci jeun donc premier groupe bi jallana ñu ngi jall demb def na ñent fan jangal nañ len thématique yu bari donc groupe bu tay bi di ñew tay pour 4 jours encore dañ len jangal yenen variété liguey jeun donc lolu moy ilay waxtan tay bi 50 personnes donc dañ jël 25 personnes à Barni ak 25 personnes dans les autres localités muy geydio way tengej ak ay yof ak yoy ñu joggé lék ci walum formation bi rek dem rek fi nga xamantene mom moy fi ci place publique bi ñi di wa ADEP di association des éleveurs yu Barni ñoo fi doon amal foire bi nak mu nek ci diroum di 10 au 15 li ni mel nak day tax rek ñom ñi nga xamne ñoo yëngu ci bile secteur gëna fësal li nga xamantene moy seen ay liggéey li ni mel nak dañu ci téwlu reportage Madeleine Gueye man le président Badou Ngom di président association pour le développement de l'élevage à Barni ñu tubé ka ADEP ADEP di organisation bu ñu créé en septembre 2022 ñu amalon fi ben week-end de lancement activité du organisé won ko ci 2 jours vraiment mu nekkone une réussite lolou ñu ci jiblu won c'était que jamono xamné amna association bu yëngatu ci élevage bu juddu lolou tay bi mu jëmé ba def ko nak vraiment
Après, il y a une demande sociale wa Barni, wa département bi mais Sénégal gep di wax na né ah ñi li ñu taxawal yon la tay ñu def suñu première édition foire. Foire bobu ndëk c'était comblé, c'était inclusive bi dañu ñëw ubi ko pour que kep ku fi nek éleveur ci département bi wala ci Sénégal ñu invité la. Lolu mo warlon ñu nek ben and. Ça n'a pas été facile ndëk. Début vraiment il a été très difficile de s'organiser parce que ku xol fi installation bi nu mu démé à situation bi ni deuk bi mel donc tay ji buñu arrivé à mettre ça sur place am nañ ay jaar jaar wala ay jafé jafé yo xamantene jaar nañ fa mais alhamdoulillah rabbil alamin ndax niñu ko xalaté won sax romb na suñu ndort niñu ko bégué won vraiment am nañ ci lu romb suñu ndort mais tout d'abord lool nak ñu dika remercier wa Barni sen taxaway ci sen jappalé ji ci jital monsieur le maire de la commune monsieur Djibril Faye am taxaway bu mu ci def vraiment lepp lu ñu bëgg mu yombalal ñuko ki ci téggu aussi di de parrain je peux dire mu yuga saw vraiment aussi am ci taxaway bo xamantene bu muccu ayib à part lolu nak ñu am ñew su suñu ay parrain yi xamantene ni limay wax ne budul wona ñom aussi vraiment mu compliqué ñu ñëk ci cité Ibrahima Ndaw ibugay Aliou Badara Diop Youssou Gueye Yoss Mbey Diène mais aussi Saliou Ndion ñoñu dal lañu duppé catégorie concours yi xamantene ni mom lañ fi def ñu japp lañu ñëk taxawuñu mais bu wéso lolu aussi équipe bi xamantene ni ño permettre li lepp am fi muy bureau adep ñoñu dañu am taxaway bu am solo nek sama gannaaw duñu xulo duñu xex luñu wax c'est en harmonie gannaaw lolu aussi ñu ñëw ci suñu membre yi vraiment ño xamantene bo xolé fi tay ay wa Barni pratiquement je peux dire que 95% yi exposé c'est des Barniois lolu fierté la ci ñun di nga dem dëkk bo xamantene di nga dem exposition mais je peux te dire les 10 ou 15% yi fay nek ño fay nek ci dëkk bi ñeneen ñi extérieur lañu joggé mo lay wan ñi ñi ñu ngi liggéey té lolu mo ñu permettre tay ji ñu gëm na né on peut aller au delà de ça légui ñu prévaron comme le vendredi tay ji par exemple la ngone à 16h ñu commencé li di concours parce que dafa am ay concours aussi légui tay dañuy def concours agneau agnel mâle espoir femelle espoir suba samedi bi inshallah rabbi ñu def finale mâle espoir femelle espoir bi def finale agneau agnel l'après-midi ñu def 15h dina am goumbé dina am ndawra bin comme on est à Barni il faut ñu gëné culture lewu bi buñ ci paré mu nek cérémonie officielle bi les parents les invités ñu def cérémonie officielle buñ ci paré à 19h ñu def li di concours mâle adulte femelle adulte légi nak buñ ci paré ci samedi bi dimanche ñu dem def finale bi mâle adulte femelle adulte le soir ñu def cérémonie de clôture ak ay artistes invités tej foar bi ci jamm ak salam quoi di remercier ñep merci beaucoup ñu dem rek ci walum jang ak jangale muy éducation ñi di wa CS ñu gën leen xam ci centrale électrique bu Barni joxon nañu rek ñi nga xamantene ñoy maire bu Barni ay fourniture scolaire ngir jappalé rek nongo yi li ni mel nak mën nañ ko xayma rek wara tollu ci 6 millions de francs dañu ci tewlu rek reportage Alain Diour salle de délibération hôtel de ville bu Barni dalal ap cérémonie djem ci joxé ay fourniture scolaire ci lu tollu ci 6 millions ci suñuy copar li nak ñu amal ko ci jappelé compagnie d'électricité du Sénégal ci liko warlo ak askan bi muy responsabilité sociétale d'entreprise 400 bons de fourniture scolaire lañu djel cédélé ko 13 écoles publiques élémentaires yi nek fi ci dëkk bi ku ci nek am 25 bons école maternelle bu Kamoussa Djoum ak bu Castor 3 de suñu gannaaw ñomit jot nañ sen wall taxi association polyvalente des handicapés muy way lago yi afap ak gune yi yewo fi ci Barni nek ay jirim manam les enfants orphelins cérémonie bi ñi amalon nak nak ci téwayu monsieur le maire Djibril Faye andon ak ay adjoint ci ku ci melni Mapate Samba ak Aminata Ndion téwonna ci cérémonie bobu tam autorité yi nga xamni ñong nank walu njang mi moy les directeurs d'école ak sen collectif du Cotec taxi tamit parents d'élèves yi téwon nañ fa ci cérémonie bi nak rafet nañu bu baax geste bi nga xamni ñom wa compagnie d'électricité du Sénégal def nañ ko jëmele ko ci walu njang mi fi ci Barni.
buñu joggé ci walum jang ak ñagalé bi dañuy dem rek ci walum tagat yaram mu soxal rek nawétane fi ci commune Barñi nak ñu sétlu rek li nga xamantene mom moy nawétane yi xawna fi rar lool gannaaw loolu nak monsieur le maire wowon ñi nga xamantene ño ci yëngu jox leen rek ay subvention ñu doré ko ci ñetti président zone yi fi nek ak ASC yi nek fi ci commune Barñi jox nañ leen ay subvention fi nga xamantene mom moy ci maire bu Barñi li ni mel nak dañu ci téwlu reportage Ousseynou Ndour Alarba 3 janvier 2024. Kidinitum Barñi, monsieur le maire Dibril Faye, amolon na ñokem subvention fele sa salle de délibération bu commune ba. Kakafa téwalon di monsieur Maktar Diouf, président de la commission jeunesse, sport et vie associative. Ñu yëkëti son bu tollu ci 7 400 000 dal di ko cédé les 31 ASC yi nek ci ñetti zone yi. Zone 4A, zone 4B ak zone 5. ASC bu nek nak dal dina jot ci loxoy monsieur Diouf sombu tollu ci 200 000 francs président zone bu nek ak ki xamantene mom moy président on cave dal dina jot kenn ku nek 300 000 francs li nak ñu dal diko def ngir sukkali walum tagat yaram ngir mu gëna jëm kanam ci bobu le cérémonie amalon nañ fa ab waxtaan bu jëm ci walum stade bi ba ki xamantene mom moy monsieur Maktar Diouf xamal len ni ni ligueyup stade bi legui mu tambali te tamit am nañu yakar que ne danañ ci meuna jouer nawétane at mi di ñew waye nak mu ngi daldi yëkëti ay cadeau di sante di gërem tay encourager ndaw yi xamantene ñogi nek di def ligue bu muccu ayub ci seeni koñ lu ci melni pavasi lu ci melni leena ligueyi li nak mo doonoon taxaway bi te li nak mo doonoon lañu doon waxtane ak lañu doon yëkëti diko jëbël ci loxoy ñi jité ASC yi ak ñi jité zone yi jéxalé rek bi la ëttu xibaar ak ñi nga xamantene rek ñom lañuy wowe waylago yi di association polyvalente des handicapés de Barñi Nar Diouf nek seen jitt monsieur le maire Djibrine Faye dalalon na len fi nga xamantene mom moy ci mairie bi li ni mel nak moy prise en charge des personnes à mobilité réduite muy lo xamantene nak dina bax lol ci askan bi ndax dina len gëna yombalal sen dem ak sen dik tay dina yombalal lol sen walu wergu yaram li ni mel nak dañ koy rafetlu tay ñaan rek yenen yu melni rek di ci bari ndax jappale len da ci bax lol buñu sukkandiko ci cadeau yi ka len jité di Nar Faye kon mbokk yi cyant angaram ñel na len yen ñi téwé won sen eutu xibar bu ñel commune Barñi di len jox dig dajé filek ay fan yu neew ci benen eutu xibar bu ñel commune Barñi.